démb ñu daal di gis immeuble boo xam ni daanu na foofee ca la nga xam ni moo di Yoof jàpp Almadi ak Ngor ñu amaat jéyee bu fa ni am na ñaari nit yu fa ñàkk seen bakkan Fall bi ngay wax loolu yu mel nii da nga ko doon xaar wala beneen façon comme lakk-lakk bi amoon ci Maxi exclusive bu nekkoon Yoff jamono yooyu nga ko waxoon yu mel noonu moo tax nga doon wax waaye lii est-ce que ci la bokkoon. waaw kay jërëjëf sëñ Xaadim ndax lëndamaay yi jamono la ñu ngi leen di ñaanal nag di massawu seen mbokk mbooleem ñi nga xam ne wàññeeku nan ca immeuble boobee di leen massawu waaye di massawu tamit borom immeuble bi ndax dama ne ñaar rek moo am muy mawtul aswad ak mawtul ahmar dee bu ñuul bi ñëpp xam muy dee bii ñu xam tey waaye dafa amaat mawtul ahmar mooy ñàkk genn wàlluk dee la moo tax ñu tuddee ko dee bu xonq muy ñaari dee yooyu nga xam ne tamit am na ci ñaari bakkan yi nga xam ne nag mawtul aswad lañ def muy dee bi ñëpp xam ñu ngi ci massawu seeni mbokk di ñaan yàlla xaare leen aljana di massawu seen mbokk di massawu mboolem sénégalais yi ndax ak mboolem sax mbindeef yi ndax ñun ñëpp ci aadama lañ bàyyeekoo te wa aadama min turabin ndax sunu maam aadama moom ci suuf la bàyyeekoo waaye bi ñuy wax ne sunu dëkk bi dafa lëndëm sunu Sénégal waaye dañ see boole woon sëñ Xaadim ni àdduna moo lëndëm ndax dañoo nekk ci jeexintalu naari yu ma ni paaka cet baa ñëw ba joxe woon nañ sarax boo xam ne keroog sunu révélation bu mujj booba jéye bi xewagul ne kër gu nekk ci waxtu wu nekk nañuy génne 6 mbuusu galaas ba noppi di muslu pour taxawaayu at mi ak lëndamaayu at mi ci marché yi waaye ci lépp ci kër yi kon nag yàgg naa wax ne wala takoonu awwala kaafiri bihi aaya boobu nga xam ne yàlla dane bu leen gaaw a wedd mbir mu ngeen xamul kon demoon naa ba ni gëm fii ku fi aw dee teggi leen te naan leen du dëgg waaye bu fa aw waaye it gëm ba indi tamit mbir moom nga xam ne alxaaji Ibu Saaxo it sëñ Xaadim waxoon na ko ci gëm kumpa maanaam gëm loo gisut ni mu gënee wóor maanaam gëm loo gis ci benn côté ba ma indi woon diggante buñ ne la sëñ maam Cheikh Fall boo rombee fii ci koñ bi am na xaj bu fa taxaw soo ko gëmee da ngay jël dajale say xeer def sa garambubu ëmb ko boo jàddee gis ni dëgg la nga jàmbaaloo xaj ba bu dul dëgg nga bàyyi rek mu wadd nga faxas sa mbubu dem wàññiwu la dara waaye boo ko weddee ni amut nga génn daje xaj mu jaxase la matt la ku ne xam na ni kooku moom gëm na ni xaj baa nga fa waaye gëm googee mu gëm lu ko leer nañ ñi la waaye ay yaramam ak ay yaxam seddu ci sëñ Xaadim na hôpital la yeewoo ji fa la teere ji kon loolu mooy faral di wax ni nit buy wax dara di ko baamuwaat bul tëb rek weddi ko sunu Sénégal neexa naqaree waxe lool neexa waxe ci wet waaye naqaree waxe ci wet waaye nee naa leen lépp loo xam ne gis nañ ko ci safaan di ko alerter wala muy safaan buy ñëw ñu di ko alerter di ci maanaam bëgg sunuy population ak sunuy xeet bañ cee dal ba di ci laabire àdduna yëpp buñ koy wax dafay diis waaye ku ne xam na ni mu diis it wax ji li muy diis mu ama ko gën a diis sëñ Xaadim waaw te li am démb nekk na lu triste ci mboolem sénégalais yëpp waaye sëñ Xaadim loolu alerté nañ ko te yooyu ay teeñ la rek waaye yéen gi ñëwagut parce que sunu réew nii ma gisee léegi ni ñuy doxee gaaw gee weddi gi dara mel ni dara safatu leen ku wax ñu ne la waxoo dëgg mu mel ni léegi dañoo favoriser ay caaxaan favoriser ay fo jël fen teg ko ci kaw dëgg kenn déglootul kenn amatul kilifa néew kersa gi ci jigéen ñi néew kersa gi ci ndaw ñi moo tax ma tiital sama population lool ndax bu njëkk li xewoon mooy bu ñu masaan a dégg sarax wala ñu dégg lu mu mën di doon rek ñëpp dañuy jugandoo defandoo def ko waaye léegi ku wax ñu ne la du dëgg daal di jàll kon sëñ Xaadim loolee nga xam ne tamit xew na nañu gën a muslu rek gën a génn sarax te maytuwaat bu baax a baax ndax mujjantalu 1446 sëñ Xaadim dafa doy waar ndax mujjantalu naari yu la ndax moom day dem
bu demee 7 nag mooy ñëw rek dominer. ndax bu boobaa 9 moom ku ne xam ne du soppi chiffre. bu boobaa 2025 bi mënta soppi maanaam chiffre 7 bi kon boobaa maa bi rek mooy taxaw. waaye ku ne xam ne ni ndox tamit dafa nekk lu am doole boo xam ne yàlla it daana ca xeexee. waaw nag ku ne xam ne ni mbënd ba xewoon ca jamono yonti yàlla noox yàlla la mu alagee xaw mu noox bokk na ca mbënd moomee nga xam ne tey muy ndox may faagaagal rek. di dem kon nag lu nekk rek buy ñëw li tax la moo xadada sinina wal xisaaba boo xamee adadu at rek di nga mën a xam la ngay maytu ak la nga war a def kon sëñ Xaadim jéye boobu xew mi ngi noonu. ndax loolu lu catastrophe la. loo xam ne boo ko gisee sax lu njëkk ngay confirmer ci forme bi ni lii dëgg la da ngay yaakaar ni lii montage la. wala li xew léegi. wala beneen dëkk la nekke booba lu wér a wér la sëñ Xaadim. ndax miinuñu Sénégal gis nañ fi balcon bu daanu ba tàyyi gis nañ lu daanu waaye na tabax ba màbbee na mu wàccee démb. na mu def moom loolu triste na loolu sëñ Xaadim. kon mi ngi noonu sëñ Xaadim at mi nag moo lëndëm. nañu maytu nag. nañu maytu ndax li ñu gis lépp nee naa leen woy wuy këpp gaal la mënuñu ko woy ci tefes. mais li ñu gis suñu réew ba nar a gàddaay sëñ Xaadim loolu de ma nga ca kanam. te yàlla na ko yàlla suñu borom subhaanahu wa taala fànkal. amiin waaye ñaan ak sarax rek sëñ Xaadim. ñaan ak sarax. ñaan ak sarax rek ci ñaan ak sarax googu la ñuy desandiku as tuut. Fall tey digli nga ay sarax. ni na suuf si mandi meew ak soow. loolu képp doy na cib sarax ngir mën a fànq yu maanaam jëy yi ñuy gis wala am na yeneen sarax yoo xamante ni moo gën a gaaw loolu wala misaan gi sarax yooyu rek la la woon. waaw sëñ Xaadim sarax yooyu rek la mu wax waaye problème bi mooy ña koy gëm ñu néew lay doon moo tax yàlla fu mu tudd ne ñu néew ñoo xam ñu néew ñoo am xel waaye ñu néew ñooy sant wa xalilun min xibaadiya shakoor bi yàlla diglee sant ixmaloo ala daawda sukuran waaye dafa wax ne wa xalilun min xibaadiya shakoor ñu néew ñooy sant ci jaam ñi mun na ñu néew ñooy ñi nga xam ne mooy ñiy gëm moo tax am na ñoo xam ne ñu ngi koy jëfee waaye am na ñoo xam ne jëfewuñu ko sëñ Xaadim waaye sarax boobu rek doy na ndax sarax du tuuti sëñ Xaadim waaye xasdu ba ak jubluwaay ba moo ci am solo ñaan tamit dañoo toll si jamono joo xam ne yàgg naa ko wax dañoo toll si jamono joo xam ne lu waaye musulu doyut sëñ Xaadim nee naa la léegi sacrifice dem na ba léegi kenn jëlatul rey nit di dagg cëram dañuy toog rek nangam bëgg naa ko faw nangam ak nangam nga ni moo xam daal di lancé ko defee booba nag bal perdu mooy dal nit ki mooy loo xam ne yow dangaa toog sa yoon newu ci fekk woo fa ñu diggaale fekk woo fa ñu nangam waaye bi ñu jëlee loolee def ko nag mii na dëkk bi yépp sànni benn bal nag mën na dal koo xam ne yoonam newu ci ñu naan bal perdu moo ko dal sëñ Xaadim kon loolu nag moo nekk ci jamono di am moo tax la ma doon wax rek ne nit ku nekk day maytu dofu koñ bi bandi koñ bi rey na ko maanaam bandi koñ dofu koñ bi rey na bandi koñ bi nit ku nekk day maytu waaw bandi koñ bi dofu koñ bi rey na ko waaw mooy nga am njëriñ amal sa bopp njëriñ ngay sàggane nag ba keneen nga xam ne amalul population am njëriñ amalul koñ ba njëriñ amalul sax boppam njëriñ bari na ñooñu rek ngay gis ñuy tal nit ñi foo ñu toll ñu ngi dugg ci ay midi moins 21 di lor seeni morom di lor ay jàmbur ngir lan poñetu àdduna sëñ Xaadim moo tax nag nit ku ne war nga am fulla aar sa bopp aar sa njaboot ba doo doon nagu saraxu kenn sëñ Xaadim waaw beneen bi ci topp yàgg naa wax ni ñiy dal politiciens yi di dal ñeneen ñeeg ñeneen nañuy tusu ñoom sëñ Xaadim surtout nañuy waajal seen bopp ndax bëri na waane dañuy aar seen bopp ñoom politiciens yi ak leaders yi ba dara du ñëw ci ñoom waaye yow mi nga xam ne nag yaa leen jege di demoon ak ñoom di kii walanteeg ñoom bëri na mystique yoo xam ne baru pér di mystique yoo xam ne bu ñu ko dóoree bu leen dalul rek yow moomee lay dal yow mi leen gën a jege yàgg naa koo waxati ko ci période campagne yi ba fii ñu nekk sëñ Xaadim waaw kon jamono jaa ngi noonu sëñ Xaadim jëm ci côté boobu nañu saraxe te nañu ñaan waaw nañu ñaan lu bu baax a baax a baax nañu saraxe te nañu ñaan weesuwul ndax li war a xew Sénégal bu xewee nga mën caa mën a mujj mais fala budda dana am loo xam ne sëñ Xaadim maa ngi koy alerté di ko alerté waat maa ngi cay def nag lu ma mën waaye leneen li moom sëñ Xaadim gis naa ni
waaw nañu dem daal sëñ Xaadim mu ngi noonu lépp mën su ko wax